booy Seexu. waaw père. ça va yaa ngi ci jàmm. waaye ça va ça sant va yàlla bu baax. pourtant café gi laa jugee sax. café gi da. ça va yaa ngi ci jàmm. ça va sant yàlla bu baax. ça va fekkuma leen fa. oui dëgg la. ça va. ça va ñoom café gi ñun heure gi sax duñ fa nekk. ñun ay 5 heures yooyu dañuy dem foofu noonu xam nga. waajal préparer affaire yi. mais heure yi moom duñ fa nekk naaj bi day tàng waa koor yi nii xam nga. ci noonu xam naa yàlla boole nu daje sax. mais maa ngi leen di maa leen di félicité. booy ngeen góorgóorlu. inchallah booy li ngeen di def yombul de. booy bu leen neexoon doon ci quartier bi doon ay vagabond waaye defoo leen ko. yéen a ngi def yu baax. dëgg la lii ngeen di def ci café gi nii. réseaux sociaux yi partagé leen. tey à la une yéen lu xew TV xëyee. émission spéciale lan leen fa defal. maanaam seen yu baax yi ngeen di def. te yow it waaw te yow it dégg naa yaay trésorier bi. wala nga jox ko ma gérer ko non yow loo mënul gérer amul. ndax sa yar booy da ngaa yaru. ci noonu nag. dama bëggoon. nga aal ma benn 10 000 rek. waaw 10 000 francs rek nga aal ma ko. ba ma lijjanti ndax kër gi nii dara neew fa. 10 000 francs quoi. waaw. 10 000 francs nga soxla père. mais père yow boo franc woon sax di nga am 10 000 francs mais yow sa problème mooy yow tey yow sax yow père. mais xam nga la mooy sa problème yow déjà de 1 yow da nga gàtt xel ma dinaa jël tey jii xaalisu café gi di ci rocci ay 10 000 francs naan dama la koy jox pour lan te yow père yow fii ngay toog fii nii doo ñëw sax nga jéem a barkeelu ci café gi say moromu paa ñoo nekk fii nii du ñu jàppale ci café gi mais booy attention mais man damay barkeelu ci café gi booy barkeelu man jëwrin jox naa ko 10 000 francs 10 000 li nga sama participation ci café gi day wax ni tey du question damay ñëw war la lépp rek yow situation day am nga jël 10 000 francs jox ko jëwrin mais jëwrin laa jox 10 000 francs man lu tax man samay moroom nekk ci koñ samay moroom paa di joxe man du ma joxe ma teg ko fan booy nag dama la abbu mënu nga ma ci bañ a kii naan ma lii wala danga may aal wala aaloo ma diine non yow père yow mënu ma la abal parce que yow déjà sa de 1 yow da ngay ñëw di yàq suñu der di naan booy yi toog ci café gi dañuy tux en plus tamit duñu woor yow war nga ñëw waxal loolu tey jii boo amoon doom suñu morom lay nekk dañoo waroon jàppee comme sa doom mais bul nekk di yàq suñu der booy aaloo père demal man su ma la rusu woon sax ay saaga laa la ciy tegal laa la wax demal père demal instant ni amoo loolu bu ma wax dara baax na amiin sëñ jëwrin yàlla na yàlla nangu ñaan jëwrin sama xol jeex na jëwrin am naa lu ma metti de booy Seexu li ma ko wax lan moo ci ne man seen yokkute sama mbégte la ngeen jëm ca kaw lii ngeen di def lu rafet la ku amul jom du ko def ci quartier mais li ma ko wax lu ci indi ba café gi dafa weex jamono ji passé fan yi passé café gi dafa weex wàññi leen café gi ni mu weexee loolu lu ci nekk am na ñoo xamante ne dañu am estomac buñ ko naanee baaxul loolu seen yokkute la waaye daal booy Seexu jàpp ma saaga yu tooy xepp loolu lu ko waral te maa ko ëpp doole mënoon naa ko faj mënoon naa ko ñuus ba mu tëdd te bu ma amoon doom moo koy mag du ma moroomu baayam asuma ak moom dama ni xoolal booy bi waxal ak moom de jëwrin bañ a fajal sama bopp tax nag ma ñëw fi mënoon naa dem police amaana sax ñu ramasse leen yéen ñëpp def am na lu ma metti dëgg fa yàlla ndànk rek masa parce que li la xale yi def garaaw na kan la si Cheikhou waay jëwrin yow xanaa da ngay toxlu bon jëwrin man topp la naan la déedéet du Seexu sëñ Mbaw li nga wax lépp dëgg la te maa ngi lay masawu nga def ndànk ndax man lii ba ma koy commencé di am concept bi pour def ko c'était pour dajale les jeunes du quartier pour yóbbu leen si ay yeneen affaire bu ko defee ñuy mën a tàngal café di ko jox jaam ni affaire bi am organisation biñ nekkee xale ñu teel a xam lan la ñuy def looloo nekkoon objectif bi mais pas nekk fii nga ñëw di leen jox ay xalaat pour café gi sukkar nañ kook weex naag wexut ñoom ñuy def lii ñuy def teguwul fenn sëñ Mbaw te xam naa li xew te li ngay def si quartier bi xam naa ko te leer na ma ne tey si boo abu heure bi bu fekkoon nga am ay njaboot seen dina toll ak ñoom vous avez raison léegi nag maa ngi siy jéggalu man café ga laa jëm lépp lu ci am dinaa ko wax léegi incha allah dinaa la rendre compte na sa xel dal. booy bi man ban yàpp la ma war a yàpp man ba may jàll ba. waaye baax du yoon li ma métti daal wax naa la. du yoon Mbaw. baax na sant nañ baax Mbaw jërëjëf.